jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan ginnaaw bu ñuy jaajëfalee Serigne Cheikh Thioro Bassirou Mbacké moom Serigne Bassirou Mbacké Khoudia Dieng moom Serigne Bara moom Xaadimu Rasuul ci kàddu yu am solo yi nga xam ne nii yëkkati na ko ñiy déglu ak ñiy seetaan yéen a ko déggandoo yéen a ko seetaanandoo ci kàddu yu am solo yi nga xam ne ni yëkkati na ko di ko dalee ci Cheikh Mouhamadoul Amine Bara ak bi ñu ni ñu ñëwee ci waajtaayu màggal gi waaye Serigne bi dafa amoon benn laaj boo xam ne. yaakaar naa ne pour xam naa temps bi ndax olof day faral di wax ne li duuf ci nag bi lépp xajandawul ci cin li waaye am ñenn ñuy wax ne li regg gor yi moom xaj na ci cin li kon nga gën ñoo résumer temps bi rek ndax 1 heure de temps la ñu am te xam naa temps bi mu ngi dem te amoon naa ñetti laaj yoo xam ne yu ma intéressé te bëgg naa nga indil ma ci ak leeral bi ci njëkk mooy diggante Cheikh Mouhamadoul Amine Bara ak Cheikh Mouhamadoul Fadel ndax da ngaa tudd lu am solo muy Cheikh Mouhamadoul Amine Bara ku nangoo woon a toppe la ku amoon basiira la ku amoon ak taalibe la ku amoon ngor la mais ku amoon baatin la am ñenn ñoo wax ne Cheikh Mouhamadoul Amine Bara daf daan jëfandikoo baatinam loolu nag ñenn ñoo xam ne nii ay waxkat lañ ñoo xam ne dañuy am na ci ñoo xam ne seen wax day gàkkal maanaam ni ma ko mën a waxee day gàkkal yoonu murid te fi mu ne nii kenn ku nekk xam na sa tolluwaay ci réew mi kenn ku nekk xam na sa diggante ak Cheikh Sidil Makhtar Mbacké kon est-ce que yooyu tey jotul sëriñ bi ji ma xool nu mu ciy waxtaanee xalif bi ba yow ñenn ñooñu nga xam ne ni ñi ngi yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci diggante sëñ Fallou Cheikh Mouhamadoul Amine Bara naan nii ak nii daanañ ko doxee loolu bëgg nañ nga indil ñu ci ak leeral ndax yenn yoo xam ne am na benn xissa boo xam ne du ma ko sax tudd waaye waxoon nañ ko diggante Cheikh Mouhamadoul Amine Bara ak Cheikh Mouhamadoul Fadal ndax lu wér la bu fekkente ne doonul lu wér ndax tey jotul tey ngeen jël ci ay matukaay. diggante Cheikh Mouhamadoul Amine Bara ak Cheikh Mouhamadoul Fadal ñoo bokk ndey ñoo bokk baay wax naa la sëriñ Bara bi mu ganee àddina ba am juróomi weer waajuram dafa génn àddina soxna Awa Bousso la ko sëriñ Touba joxoon mu boole ko soxna Mariama Kunta boole leen di nàmpal ba ñu fer moo Cheikh Mouhamadoul Bara nekk moo Cheikh Mouhamadoul Fadil bokk nekk ay xarit bi mu taawloo tudd ko Cheikh Moustapha ki ci topp sëriñ Bara la ko tuddee 1928 bi mu jógee Màkka ci la sëñ Bara ñëw fekk ko Ndindi ci la ko jox sëñ Alaaji Bara mi nga xam ni moo nekkoon xalifa général mu yóbbu ko Mbàkke yow nekk ak moom nga xam ne ginnaaw bu sëñ Bara génnee àddina ci la sëñ Alaaji Bara soog a ñibbi si Cheikh Modou Bachir ibnu Xaadimu Rasuul bi muy saytu njabootu sëñ Bara ci la ko gis indaale ko sëñ Fàllu seen diggante doomu ndey la ak xarit ak bokk Cheikhul Khadim leneen lu ne seen diggante du loolu amul au contraire Serigne Bara li ngeen di wax sax du aal waaye doomu aadama yow sax di nga xëy sa kër sa kanam du leer waaye foo ko tuddee sëñ Fallou sax mu ree ndax cofeel gu mu am ci moom nga xam ni tey lu waay bëgg ci moom soo ko jaaree ci sa mag ju baax sëñ Fallou rek da nga daal di am loolu ca saasa nga xam ni wax naa la ni la baatin bari na ko suñ borom may waaye sëñ Bara borom baatin la woon dégg naa sëñ bi wax na ma ni mas na dem jóge Kajoor moom sëñ Bara dem njaareem fekk fa Cheikh Moustapha mu ko mët la mi dégg naa yaa ngi Kajoor di rey nit ñi ñàkk dekkal rek mu ko ay déedéet ay rey ak dekkal suñu borom rek moo ko mën sama borom nag may na ma su ma gisee jàmm boo xam ne ak ruwaam yi bëgg a dem tam wóor na mën naa des liggéey suñu borom ma ñaan suñu borom mu bàyyi ko mu toog liggéeyaat ba leen jëmi jamono ma ñaan ko rek mu bàyyi ndax dama jóg sama borom waaye bu dee baatin du baatinu bu alak doomu aadama sawara wii sax nga xam ne moom la ñuy toggee li muy am njariñ mën nga caa lor sa bopp waaye du nekkul sawara moo la lor mais yaa ca loru yaa fa sa loxo dugal ci mu lakk la wala yaa ci jël def ko fenn mu lakk foofa nitu yàlla itam xam nga maa ngi indi xisa boo xam ni gis nga kuy nitu suñu borom am na loolu suñu borom jox nga ànd mu boole ko yow nag loo xam ne sa ngànnaay la wa maa tilka bi yamiinika yaa Muusaa xaala haazaa hiya asaaya atawakkau alayha wa axush bihaa alaa ganami wa liya fiihaa ma'aaribu uxraa
waaw yoon yàlla Moussa da nga si yat bi ko yàlla joxoon da koy looy doy yat mun ko loolu lu sa loxo waati bi yaa yaa Moussa li nga yor mun ko lii sama yat la ni ko samay dox dama ci sukkootu sama xar itam ci daal leen di àjjale lu ma leen di sàmmee waaye am naa ci yéen nag yeneen yu may def yoo xam sama yëfi bopp la yàlla ko may dóoral montagne bi mu dóori montagne bi fukki bëti ndox ak ñaar génn fukki giiri banu Israël ak ñaar yi ñëpp naan bi Firawna ñëwee ak njibar yi mu fab yatam sànni ko mu nekk jaan lekk jaan yëpp loola képp koo xam ni suñu borom dalaa may am nga loola nga feeñal ko ak nga bañ ko feeñal nag yet du yonent yàlla Moussa boobu képp koo xam ni suñu borom nga suñu borom may na la yet boobu le moo xam ne nu mu la ko mayee nitu yàlla yooyu nag manees naa yàqu ci ñoom comme ni ngay defaroo ci ñoom waaye du ñoom ñoo la yàq amul benn nitu yàlla bu ñëw ci àddina ngir yàq nit amul benn nitu yàlla bu ñëw ci àddina ngir alag nit dañoo ñëw ngir defaraate ngir tarbiya sayxu taalim tarbiya tarxiya ñett yooyu la moo leen fi indi woon yow ndax sa am ni jàmm mi bii sa waa ji suñ góoru mii am nga ak moom benn xarma yàlla ñaari doomi Sëñ Tuubaa ana kan moo war a xalaat seen diggante lu dul lañu doon ñoom kenn ku nekk Sëñ Tuubaa nga doon xool ci sa moroom sëriñ nga jàppe woon sa moroom ka ca des kenn ku nekk sëriñ nga jàppe woon sa moroom Sëñ Tuubaa nga daan xool ca ka ca des Sëñ Tuubaa ku nekk Sëñ Tuubaa nga daan xool ca ka ca des waaw ku nekk moom ni ñu koy waxee kenn ku nekk daal Sëriñ Tuubaa ngay xool ca ka ca des ñoom loolu lañu doon dunde noonu lañ nekke woon seytaane xajul seen diggante ndax Sëñ Fallu noonu na xalaas jum ba lakk dëkk sàngam ñëw na fii waaye fekk fi mbopp waaw jum ba lakk dëkk sàngam da ñëw na fii waaye dafay fekkul mbopp waaw fii seytaane amu fi yoon rawatina diggante ñaari doomu Sëñ Tuubaa maa ngi muslu yàlla tey ñaanal suñu borom ñiy xalaat yooya maa ngi ñaan suñu borom jéggal leen waaw te ñu génn yooyu du xalaatu jullit du xalaatu nit ku baax ci xalaat diggante ñaari doomu Sëñ Tuubaa xar ma yàlla du ci am dig du ci am waaw doomu Sëñ Tuubaa itam dañu ñëw di jàppale Sëñ Tuubaa ci liggéey bi ni ma leen ko waxee nekk ñu foon pour alagi nekk ñu pour soppee ay golo nekk ñu foon pour lakk ay néeg nekk ñu foon pour dara dañ fi nekkoon pour xetli doomu aadama yi koo xam ni da nga daan wër guddi ay minuit di bind ay tànki doomu aadama moom Sëñ Bara doon noppalu guddi ak bëccëg xam nga ni kooku bëgg nga ñëpp ak yërmande yi ci am ni musida durri meex laa xaxu ku koy wax xam nga ni yéene nga ñëpp jàmm te xam nga dafa am wa innaka la ala xuluqin azimin makarimul axlaax jooju ak wala kunta fatan xalisal xal bi lan faddu min xawlika ñoom noonu lañ mel waaw nit nag wax dëgg yàlla nitu yàlla nag ni ma ko waxee rek yat waa fi nekk waaw yat bi nag am na foo xam ne boo jàddee xëy na buy dal sa kaw kenn du ci waaw loolu rek la waaye diggante Sëñ Fallu ak Sëñ Cheikh Mouhamadou Bara daal wax naa ko ci woote bi ñoo bokk Cheikhul Khadim ñoo bokk Soxna Awa Bousso dama ko tënkal bokk gi ñu ko bokk mooy Soxna Awa Bousso moo ko nàmpal ba mu fer ñoo bokk waajur mu tudde ko ñaareel doom muy Cheikh Mouhamadou Bara xalifa Cheikhul Khadim juróom-benneelu xalifa bi kooku Sëñ Bara ko yor ba mu génn àddina mu soog a ñibbisi waat ci Sëñ Fallu ñooñu seen diggante kenn mënu koo wax ñoom rek ñoo ko xam ñoom ñaar ci rafet ak bëggante ak nekkoon benn. jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ñuy fàttali turam Serigne Cheikh Thioro Mbacké Bassirou lay wuyoo nekk porte-parole bu Guy Mbind coordinateur Màggal Mbacké Kajoor tey ñu ngi fii ci Guy Mbind kër Serigne Cheikh Thioro Mbacké moom Serigne Bassirou Mbacké Khoudia Dieng ci émission boo xam ne ñu ngi koy seq ak moom lépp jëm ci waajtaayu màggalu Mbacké Kajoor Serigne bi ñu ngi amaat beneen laaj boo xam ne mi ngi jëm ci wàllu seen diggante président de la République ndax kenn ku nekk xam na ne Abdoulaye Wade mi fi nekkoon ku amoon yëg-yëg ci Serigne bi la kenn ku nekk it xam na fi mu teg Serigne bi ak jàpp koo xam ne daana ko jàpp li nga xam ne moom moo di màggal gi ak taxawaay boo xam ne daana ko ci am ndax tey président bi fi nekk moom taxawaayam ci màggal gi. ñi ngi sant président Abdoulaye Wade mi fi jógee ndax Mbacké Kajoor moo fa tabax centre de santé moo ko def communauté rurale def na fa forage yokkal nañ fa juróomi kilomètre ci courant def nañ fa goudron ñu sant ko gërëmal ko ñaan ko suñu borom defal ko tawfeex defal ko ndimbal defal ko mujj gu rafet waaw def na fa loolu lépp amaa li jëm ci jëmi màggal gi
ñaari at yi nga xam ne président Macky Sall daf fi nekk lu ñu daan def benn defal nañ ko ñaar taxawaayam ci màggal gi moom franchement lépp lu ñu daan def benn rek defal na ma ko ñaar moment bi ñu ko soxlaa même kon mi ngi góorgóorlu bu baax a baax ci màggal gi di ko ci sant di ko ci gërëm ba fii may waxee yow rek ñu ngi def ay goudron ci biir Mbàkke Kajoor ci mbedd ya te li waxoon ni dafay bëgg a moderniser maanaam dëkki sëriñ si tàmbale na ko Mbàkke Kajoor waaw fi ne boo fa duggee tey di nga xam ni gis goudron ya mu ngi aw ca mbedd ya te loolu lépp moo ko def matagul ñaar fukki fan kon ñu sant ko ci bu baax gërëm ko ci waaye tépp taxawaay bu mu war a taxaw ci màggal gi bu ñu daan def benn moom def na ko ñett man mi yor màggal gi moom xam naa bu ñu daan def benn bu ñu daan def benn def na ci ñett loolu rek laa bëgg la seeral la ko seeral ko àddina bi yëpp ñëpp xam ko. di ci beneen laaj ci jëmale ko ci mbirum sëriñ bi ndax barki démb sëriñ Basiru sëñ Baara Mbàkke moom sëñ Saa Basiru barki démb daf maa woo di ma wax jenn waay joo xam ne ñëwoon na ci moom ne maanaam Côte d'Ivoire la jógee ne day tuub si premier sëriñ bi tuubal ko bàyyi ko ci kër gi lu mat 15 jours mu wëlbati ko ndeke maanaam ni ñu ko mën a waxee daal nekkut la mu waxoon sëriñ bi daal nekkul woon yitteem mooy ji moo na am fu mu jaarale sëriñ bi moo nekk yitteem ba fi mu ne nii jamono ji sax sëriñ bi woowoon na ma pour ma tasaare ko ci média bi pour xamale ne kooku doon jëf-jëf ju mel noonu sëñ Baara sa xarit moom mi ngi ci dëkk bi est-ce que tey yéen kilifa yi fi ngeen toll ci réewum Sénégal nga xam ne ñu bari ñoo leen di soxla ñu baax ak ñu bon est-ce que tey jotul lu mel ni xalif général des mourides ñu mel noonu ngeen leen di segg bu baax a baax jël ci ay matukaay yu mat sëkk. loolu moom dalal leen seen xel bu baax ma ci dalal xelu jullit yëpp ak xeli taalibe yëpp kooku ngay wax dimanche génne naa ko Kër Ngànna am na ku ñëw ni dafa camerounaise la dafa tuuboon am problème dafa bëgg a dellu ma xool ko mu ñëw wax dama ko yëkkati ne ko nañ ko génne kër gi tey rek woo naa ñëpp balaa may jóge Mbàkke Kajoor ni leen dama bëgg ngeen di xool kanam yi ak nit ñi li ñuy yor di leen xool kanam yi nit ñi ak li ñuy yor nit mën nga ko bañ a gis waaye da nga koy gis xam ni kii tey nit ku yiw a ngi ni ku baax a ngi ni kii aw yu rek lay dox kon di leen xàmmee kanam yi di leen xool kanam yi di leen ko jàngat ak li ñuy nit ki li muy ŋàbb ci loxoom di leen ko xool léegi rek ma tëggul ay 18h30 maa ngi koy wax loolu moom ñu dalal ci xel bu baax incha allah yàlla mën nañu def sutura ñu ngi ciy veille 24/24 ñu ngi bàyyi xel lépp ñu ngi bàyyi xel ñëpp aussi ñu ngi bàyyi xel loo xam ne sax mun ñu ko tudd ci rajo kon daal li ma bëgg a wax rek mooy ñu dalal seen xel ci sëriñ bi moom waaw li fi ñu ngi fi daal ñu dalal ci xel bu baax kooku moom dimanche ne waxal sëñ Bara génne naa ko rek Kër Ngànna dañu insister ma ne non mu wax man ko am sorry I can't help you noonu laa ko waxee sax wala yu mel donc yooyu bàyyi nañ ko xel muy wax ab anglophone la yaakaar naa voilà gis nañ ko voilà yow amul solo ne sëñ Bara waaw amul waaw yàlla baax na waaw. xam naa laaj bi ñuy jeexalee jërëjëf ci tontu yi macha allah ndax teg na ko ci xam-xam bu leer nañ macha allah rafet na lool yéen ñëpp yéen a ngi koy déggandoo laaj bi ñuy jeexalee ngir jox suñu naataango Serigne Gora Seck. sëriñ bi kenn ku nekk xam na ne Mbàkke Kajoor gii ñuy defee màggal gi fi màggal Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke xew-xew yu bari am na fa ndax wax nañu ne sëriñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall foofu la ñu gisee tey ñu fay màggal bisub Cheikh Mouhamadul Amin Baara loolu ban yëg-yëg la ci sëriñ bi am. waaye kay yéen ci war a am yëg-yëg sëñ bi kay li mu ci yëg moo tax mu koy waxte màggal gi xam nga avant sax maam Cheikh Ibrahima Fall d'abord fa la sayyiduna Muhammadin alayhi salaatu wasalaam jëkk a saafoonteeg sëñ Tuubaa loolu mooy li ëpp solo ñu bàyyi xel loolu mbaa bu dul foofu itam bokk na ci barab yi sëñ Tuubaa jëkk a wax daal yonent bi daal feeñoon na ma fii saafahan nii loolu mooy li jëkk am solo ci ñun li ëpp solo ci ñun mooy yonent bi moom gisante nag sëñ Tuubaa foofu ci Mbàkke Kajoor ñu xam ne Mbàkke Kajoor fa la yoonu murid juddoo ñu xam ni Cheikh Adama Gueye moo jëkk a jox boppam sëriñ bi ñu xam ni Mamor Anta Sali foofu la wàcce liggéey ñu xam ni Momar Anta Sali moo sanc Mbàkke Kajoor ñu xam ne Lat Joor foofu la fekkoon sëriñ bi 1886 bi muy dem deqale di xeexe ak tubaab bi sëriñ bi ñaanal ko mu dem bis boobu la faatu ñu xam ni Mbàkke Kajoor googu la Cheikh Ibrahima Fall fekkoon sëriñ Touba
ñu xam ne Mbàkke Kajoor googu la Cheikh Issa Diène fekkoon Sëriñ Tuubaa ak lu toll ci ñeent fukki góor yàlla yoo xam ne ci lañ jébbalu ci sëriñ bi ñu xam ne Mbàkke Kajoor googu la borom daaru génne dem sañ ci Daarul Muxti ñu xam ne Mbàkke Kajoor googu la maam Cheikh Awa Balla génne dem sañ ci Daarul Mannaan ñu xam ne Mbàkke Kajoor googu la Cheikh Mouhamadul Amin ibnu Xaadim Rasul wàcc ab liggéey 1936 ñu xam ne Mbàkke Kajoor googu la Cheikh Sidi Maxtaar ganee àddina juróom-ñaareelu xalif général des Mourides ci juróom-ñaareelu weer fukki fan ak benn 1925 Mbàkke Kajoor dëkk la boo xam ni dëkku taarix la dëkku histoire la dëkku diine la mais dëkk cosaan la suuf la soo xam ne sëriñ bi wax na ni suufu Mbàkke Kajoor la jëkk a goreel ci suufu Tuuba waaw donc Mbàkke Kajoor dëkk la boo xam ni barab bu sell la barab bu tedd la waaw loolu rek laa leen ci mën a wax barab bu barkeelu la kon yàlla defal tawfeex ñu àgg ci màggal gi jàmm sax li ngeen ma waxoon ci waxtu jeex na ñaan ñiy ñëw ñu ñëw ci jàmm fàttaliwaat ñëpp takk der yi la leen sëñ bi digaloon ni leen bépp koo xam ne nga yor ñaari 2 roues buñ ñëw màggal si di ko indi mbaa kuy indi sax may danañ ko nangu te suñ ko nangu danañ ko denc maal gi weesu soog la ko delloo oto yi kenn bañ a siisar sa oto ñun sàkku ñëpp ñëw ci jàmm dem ci jàmm bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaam kenn bañ ci xuriku yéen itam ñu bëgg bu ñu suba la màggal yéen waa presse bépp ngeen ñëw ànd ak ñun ci màggal gi xamle kan mooy sëñ Bara xamle lan mooy Mbàkke Kajoor xamle lan mooy màggal ndax màggal dafa am lu tax ñu koy def woote wuñ fa ngir ay nit daja fa rek dem dañu woote ngir am koo xam ne dafay nekkoon doon liggéey suñu borom ba génn àddina ñu koy ñaanal ak di ko defal ay sarax ci bis boobu la ak di waxtaan yoo xam ne ku ko dégg soo ñibbee daa ko mën a jariñoo loolu moo waral ak màggal te loolu nag yéen ñu mën a dimbali ba yooyu ñu déggu ginnaaw njàngum alxuraan mi ak lépp lu waay man ci lu baax moo xam sax yàlla na ko yàlla yolli yërmande ak leer ku mënut a jàng alxuraan mënoo julli ci yonent bi mënoo jàng xasida mën ngaa wax ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yàlla na ko yàlla yokk ak leer ku ne mën nga ko yooyu lañ fa soxla su ko defee waxtaan ci jikkoom ay melokaanam aw dundinam ngir nit ki mën koo roy mu amal ko njëriñ ci àddinaam su ko defee itam ñi fay ñëw ñu berndeel leen nag jox leen yëfi mbusoobe ba seen xel dal ñoom itam kon màggal ñaan la ak waxtaan loo xam des na ko mën a jëriñoo ak bernde incha allah ñett yooyu lañu ko bëgg a defee ci jàmm ak salaam nag. jërëjëf sëriñ bi sant nañu bu baax macha allah ku xam Mbàkke Kajoor moom xam nañ ne ñu wax dëgg yàlla ñu fonk presse lañ moo tax li nga wax incha allah ñu ngi koy lancé suñu mbokk yi nga xam ne presse bi yëpp su ko defee ni ko sëriñ bi waxee rek ngeen déggee ko noonu macha allah sama wenn wayjuru sama wayjur daf daan woy sëriñ bi ne bisub ku màgg ya ca war màggal ko baril ci ay ñaan rafetal sellal ko kon loolu moom la ñu soxla Mbàkke Kajoor sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax nag di la gërëm di jéggulu bu baax ci yàggaayu jataay bi xam nañ ne wax dëgg yàlla yitte xat-xat yi bari na waaye teewul yëggoo am ci mbirum presse kenn ku nekk xam na ni nga leen fonkeek ni nga leen jàppee ndax ñun ñëpp dañ koy waxtaanee kon sëriñ ñi ngi lay sant bu baax ci loolu di jéggulu kàddu yi lépp loo xam ne dëng na ci rek ñu jéggal ñu ko lu ci jubit ñu santee ko suñu borom tabaaraka wa taala kon mu nekkoon seen mbokkum taalibe Harouna Cissé feggoo nag sama naataango Serigne Gora Seck ñu doon seq ak émission bi Serigne Cheikh Thioro Mbacké nekk porte-parole Guy Mbind coordonnateur Magal Mbàkke Kajoor waaye ñu àndoon ak Serigne Moustapha Ndiaye ci émission bi ak Serigne Baaxee ci wàllum caméra bi ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun seen télévision Baol Média TV ak it FM. ñu wéy di ànd ak sëriñ Cheikh Thioro xam naa li ñu amoon ci wàllu waxtu jeex na sëriñ bi yàggul damay diglu sëriñ Mamor Mbacke xam sa diine wax ni it fi jamono tolloon ba sëriñ bi ñëw di yeesalaat jamono bu ñu seetloo fi la jamono tolluwaat loolu it yan kàddu ñooy jëm ci ndaw ñi mu ñu seetloo it ci wàllu état bi moom ci li ñu profité di def mooy ay daara yoo xam ni dañ ciy jàngale nasaraan mel ni it raar na loolu ñuy jàpp ci ay daara yoo xam ni it day jëm ci nu ci jàngale diine ak lislaam rawatina it njàngum sëriñ bi waaye it bëgg naa nga soññ ci ndaw ñi ak it ndax am ngeen ay xalaat yoo xam ni da ngeen wéy defal ay daara yoo xam ni di ci jàngale lislaam di ci jàngale sëriñ bi. xam nga li may tontu ci loolu moom li may jëkk a def mooy sant xale yi jeunes yi sant leen gërëm leen ndax bu jëkkoon boo gisee niñ meloon nga gis niñ mel léegi suñu waxee naan
réew mi yàqu na xale yi gën nañu yàqu kon liggéeyu mag yi fan la féete dafa naax saay man sëriñ bi ma toog dama am benn bis boo xam ne gisuma lu néew ñetti junniy xale ñëw yor melokaan yoo xam ne koo ci gis melokaan sëriñ lay yor ñi ngi yor ay xasida ñi ngi jàng ñi ngi yiw ak lu ñu mën di jàng melokaan yoo lañ gis ci ñoom dëkk bi foofu génn ñi ngi sos ay daayira di jàng njàngaleem sëriñ bi ak yaru sëriñ bi soxna itam bari na ñoo xam ne lu laa gis ci ñoom kon nag wax dëgg yàlla loolu nañ leen ci sant gërëm leen ci encouragé leen ci bu baax itam ndax wax dëgg yàlla ak jëm kanam mi ngi dem kañ ngay soo demee sax Dakar ba gis koy tux da ngay tiit gisatu ko ci xale yi gisatu ci kuy naan am ñoll kañ nga gëj a dégg ñu dàq nit jóge ci kër sax naan dafa def nangam wax dëgg yàlla ak jub am na ci xale yi ñu ñaanal yàlla sant leen ci encouragé leen gën leen ci gërëm ñu gën a yokk seen jéego su ñu waxee itam affaire daara amu fi waaw mais ana daara yi Sëñ Tuubaa yi ñu yoroon ana daara Cheikh Abdourahmane Lo yi ñu doon jàngale mag ñi ana yooyu ba léegi mi ngi dox ñun ana daara yi ñu ñu génne wuñ ci ay daara yi nasaraan fii la ñu génne ci Touba te pourtant lu doomu aadama yi xam nañ ko léeg-léeg kenn ni la expert la nangam nga kii ni la gynécologue nga kii ni la ab ingénieur nga pourtant doo ci lan la fi nga nekk la moo la ko def kon dañoo war a gëm ni Sëñ Tuubaa tabax dëkk bi mu tabax ak nam ko tabaxee woon ba tabax mag ñoo ñee yoon woowee nañ buñ ko wàcc nasaraay nag bu ñu ëpp ful la Sëñ Tuubaa dafay nekkoon école tubaab nekk fii ñuy def la ñuy def Sëñ Tuubaa def li muy def ñu nañ leen bàyyi ñuy def la ñuy def ñuy def li ñuy def lan tarda ankal yahud wala nasara xatta tabia millatahum du mas a am ci àddina ñi nga xam ne nag dañoo doon sëriñ bi wala ñuy ay sët ci sëriñ bi am na ci ñoo xam ne dañoo war a sol weneen dàll fagaru delluwaat ci daara yi jàngal xale yi tarbiye leen ndax fii may waxee yow Touba gii am na fi ñoo xam ne dañuy fukk xale yi di leen yóbbu extérieur ci réew yenn arab yi di def ci ñoom idéologie ay wahabiyun ak yeneen ci digg bi lay jaar lan pour que bu ñu ñëwee weddi njàngaleem sëriñ mi man fi indi leneen bu ëllëgee te suñ borom nag waxoon na kenn ko da ngaa am ay noonu te nag wa aiddu lahum mastatatu min quwwatin wa min ribatil xayli turhibuuna bi adu day wax doo fokk ñu foogu leen bu ñu leen foogawul bis dina ñëw ndoona lii ay nit nang ko suñu loxo ñu topp seen ginnaaw ñu def ko dindi te duñ ko sañ a bañ te la koy waral nag mooy ñàkk leen a jàngal fokk ñu jàngal xale yi fokk ñu tarbiyee leen ci njàngaleem sëriñ bi loolu fokk ñu gën cee fogaru waaye nag li mën a xew man li ma gis ak jëm kanam am na ci taalibe gi ak jëm kanam am na ci lislaam bi ak jëm kanam am na ci njàngale mi ndax bi ma xayma ak sëñ Murtala mu sëñ maam moom Seex Ahmadu Fadil ak sëñ Xaari Jaxate yaakaar naa 3 daara yu topp am na Touba te ñëpp a ngi jàngale alxuraan kon nag loolu fokk nit ñi xam ko itam waaye bu ñu topp rek bu ñu xool rek benn côté bi bañ a xool nit ñi jàmbaar la ñu ngi góorgóorlu waaw ñu ngi góorgóorlu ci liggéey Sëñ Touba ñu ngi góorgóorlu ci jàngale Sëñ Touba ñu ngi góorgóorlu ci seen lislaam ñu ngi góorgóorlu ci seen taalibe man li ma gis laa mën a xam ndax Sëñ Touba may togg dégg ba ci di gis li may gis ak jëm kanam a ngi am ak deltu ginnaaw amul kon ñu ñaan leen ci yàlla rek ndaw ñi nag li ma ciy wax mooy li sëñ bi waxoon rek yaa ayyuha subyaan la tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu wastaxilu bil xifsi wa tilawa wajtanibu majalisa shaxawa waaw yéen ndaw ñi bu leen soxlawul lu dul xam-xam te dégg ko te jëfe ko te ngeen bàyyi yenn makkaan yi yenn place yi nga xam ni àddina rek a fa nekk di leen taqoo ñi nga xam nit yàlla lañu ñu ragal seen borom waaw ndax xam-xam soo ko amulee ku la wërta yilif dina la yilif te la gën a metti ci àddina mooy doomu aadama fokk ju yilif la waaye ki la wërta yilif la loolu ba mu baaxul te ñàkk jàng moo koy waral kon xale yi fokk ñu jàng fokk ñu jub fokk ñu nangoo liggéey te xam ne ndimbal nag suñu borom moo ko yore doomu aadama yoru ko te ku jàng borom xam-xam du perte ku ne mën ngaa perte nag ba mu des borom xam-xam kon nañ jàng moo xam am solo nag njàng mu am njëriñ laa wax nag njàngu diine waaw ma njàng moo xam ne day solo si diggante ak sa borom voilà waaye nit koy jàng xam nga façon jàng itam jàng yoo xam doo technicien doo dara lu jàng aw lang ngir wax loolu amul benn njëriñ ni suy jàng day jàng métier waaw da ngay jàng métier loolu mooy li am solo kon ñu ngi wax xale yi rek ak ndaw ñi
rek ñu gën a góorgóorlu lu baax jàngi ku ci toll te xam ne man de su ma sañoon tey mën a jàngiwaat ba dem jàngi waaw yàlla moom xam na ko la voilà kon nag képp koo xam nekk nga mag di nga rëccu ni loo jàngoon da nga ko rëccu soo sañoon di nga yokk bala nga ko xam ne da nga ko weesu kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla defal leen tawféex ngeen dem ba am ay rajo yoo xam ne ñëpp dañuy dégg ak télé bi jaay Sidina Muhammad alayhi salaam te ñoo ngi ko ñaan ci barke bis bu sell bi yàlla mën na ko yàlla na ko def ñoo ngi sant ñëpp ñi nga xam ñi ñuy déglu ci biir Sénégal ak biti Sénégal di leen gërëm di leen sant di jéggulu wax dëgg yàlla bi ma xëy maa ngi ci ay coono waaye ginnaaw lii ñu fi bàyyi yéen ñu fi bàyyi ñu bàyyi leen fi moo tax sañuñu ko waaye ñi ngi ñaan ñëpp tawféex suñu borom ñi nekk bitim réew te nekk ci ay jafe-jafe ñoo ngi ñaan yàlla bi jaay Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam ku ci nekk ci ay jafe-jafe suñu borom jeexal ko takk ku ci bëgg ay këyit suñu borom may la ko na nga ko bëggee ku ci amul liggéey suñu borom jox la liggéey ku ci feebar itam suñu borom tàqale la ak feebar yi ku ci am njàqare suñu borom taqale la ak njàqare boobu bi jaay Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf mbokk yi doon ànd ak ñun ci Baol Média TV mu nekkoon seen émission wàccaayu màggal tey nag ñu doon waxtaane sëriñ Bara Mbacké ak it wàccaayu màggalu Mbacké Kajoor ngeen dégg it kàddu yi nga xam ni moom la suñu sëriñ Cheikh Thioro bu sëriñ Bassirou Khoudia Dieng yëkkati mu jëm ci leeral wax ñu kan mooy sëriñ Bara Mbacké waaye wax ñu it fan lañu toll Tout.